salaamaaleykum wa rahmatullah ma fas yéene dellu si waat ak yéen ci waxtaan bu gàtt boo xam ne dafay jëm ci AVC. AVC nag tawat la joo xam ne nit ki mën naa am tranche bi lu ëpp ci nit ki bu koy daaneel day fekk mu nekk ci ay activité mën naa dugg ci toilette mu daaneel ko foofu wala muy dox ba yàgg mu daaneel ko foofu. li gën a gaaw ci li koy joxe nag mooy hypertension artérielle, tension bu yéeg. képp ku am tension bu yéeg gaawal nga fexe lu ko wàcce ba mu yem fa mu war a yem, su dul loolu rek mën na la indil AVC. ki nga xam ne dem na nag ba AVC daaneel ko, boo ñëwee Daaru Minam bio garab yaa ngi fii. AVC nag yaatu na, am na AVC ischémique, am na AVC hémorragique, mooy bi nga xam ne daa jàpp yur gi, am bi nga xam ne daa jàpp ci yoonu deret bi. yooyu yëpp ay explication yu gudd la, waaye ku ci am AVC boo ñëwee Daaru Minam bio dañ la jox garab gu baax koo xam ne da koy faj ba nga demaat sa yoon te doo am benn jafe-jafe incha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.